daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñen leen si teewlu bi ngeen di teewlu ñu daal di dikk yaatal xibaar yi nga xam ne jot na fee ruusu si actualité. Kii di capitaine Touré moom nag daal di nay dem rejoindre kii di Bassirou Diomaye Faye gannaaw ba président Ousmane Sonko daal di koy joxoñ moom Bassirou Diomaye Faye. képp koo xam ne daal ànd nga ak moom te bëgg nga projet bi daal di wéy mën nga dem nga ànd ak kii di Bassirou Diomaye Faye. lu ni mel nag nemmeeku nañ ko sax avant ku si mel ni Cheikh Tidiane Dièye Mary Teuw Niane ñoom ñëpp nag daal di nañuy dem ànd ak candidat bi di Bassirou Diomaye Faye. nemmeeku nan kii di Seydina Omar Touré nekkoon fi nag ab gendarmerie te ñu daal di woon ko fa dàqe moom nag daal di nay dem bokk si ñii di waa ex-Pastef mën nañ ne dem nag jàppal tànk kii di Bassirou Diomaye Faye nga xam ne candidat la boo xam ne kii di président Ousmane Sonko moo ko tànn ginnaaw ba ñu déggee sax discours bi nga xam ne mujjee na ko def ne nag na ngeen dem topp kii di Bassirou Diomaye Faye. leen keneen tamit ki nga xam ne moo di soxna Aïda Mbodj moom nag bokk ci parti Alliance nationale pour la démocratie moom tamit nag daal dinay ànd nag kii ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye nee na nag da koy soutien daal. lu ne mel tamit lañ nemmeeku ci ay yeneen ñoo xam ne daal ay politiciens lañ bokkoon ci yeneen langue ñoom ñëpp nag daal dinañuy daw jubali kii di Bassirou Diomaye Faye mu nekk nag ngandam maami coalition boo xam ne nar na am mu nekk nag lu am solo loo xam ne dina jàppale ñi nga xam ne nag ñoo di waa ex Pastef wala waa Pastef. moom président Ousmane Sonko ni sax si ñaareelu vidéo bi nga xam ne nag daal dina koy def moom Ousmane Sonko daal dina nag sàkku si ay farandoom ñu wooteel kii di Bassirou Diomaye Faye si élection ngir mu mottali nag liggéey bi nga xam ne nag moom sumboon na ko yemoo ko la parti politique fépp Tawfekh de l'ancien maire Cheikh Dieng ak le colonel Cheikh Tidiane Mbodj de Alliance ànd suqali sunu réew ak le parti Alliance nationale pour la démocratie ànd saxal liggéey bu docteur Aïda Mbodj. ñoom ñi ñëpp nag daal di nañuy xamle ne kii nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye moom la ñuy àndal kii nga xam ne moom la président Ousmane Sonko daal di tànn. ñoom ñi nag xamle nañ ne daal moom la ñuy àndal si élection présidentielle 2024 yi nga xam ne nag si la ñu jëm. leneen tamit daal di nay am ki nga xam ne tamit moo di soxna Marème Soda Ndiaye nekk présidente majeure nee na moom it Bassirou Diomaye Faye lay jàppale ginnaaw bi mu waxtaanee ak moom sa kaso ba. moo nekkoon tamit député bi gënoon a doon xale si 13e législature bi 2017 ndax moo nekkoon 13e si liste Osez l'avenir. siège Aïssata Tall Sall nag la jëloon ndax Aïssata lañ fal envoyé spécial du chef de l'État. Soda nag dafa tekki ndombal tànkam si mouvement Osez l'avenir bu Aïssata Tall Sall. mi ngi woon nag si coalition Aar Sénégal bu Thierno Alassane Sall si législative 2022 yi. ginnaaw bi nag mu bàyyi fa moom mi di soxna Marème Soda Ndiaye. moom daal nee na kii di Bassirou Diomaye Faye moom lay àndal si élection présidentielle yu 2024 yi nga xam ne si la ñu jëm. ki nga xam ne tamit moo di Cheikh Dieng waxoon nañ ko si information yi nu njëkk jàllale. moom mi tamit daal di nay tamit pare pour gunge kii di Bassirou Diomaye Faye si élection présidentielle yu 2024 yi nga xam ne si lañ jëm. moom Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne président Ousmane Sonko moom la joxoñ baaraam ne nag nañu ànd ak moom. leneen li nga xam ne nag tamit daal di nay am mu nekk nag si wàllum yoon
Union des magistrats ñoom nag di kuréel gi nga xam ne nag ñoo boole àttekat yi ñooy artu politiciens yi rawatina nag waa PDS si tuuma yi nga xam ne nag daal dinañ koy teg seen kaw si ay àttekat yu nekk fële sa conseil constitutionnel te mooy nag tuumaay ger maanaam corruption ñoom nag ñu ngi xamle ne nag commission d'enquête bi mënul déglu ab àttekat si anam bi union bi nag ñoom moo ngi sàkku si àttekat yi ñu doon benn te tamit politiciens yi daal di yam seen place te bañ a di leen maanaam tudd si yu ni mel nag la waa union des magistrats bi nag daal di xamle nekk kuréel goo xam ne ñoo boole àttekat yëpp ñoom nag artu nan politiciens yi bu baax a baax rawatina nag ñii di waa PDS ñi nga xam ne nag ñoom dañoo jël ay tuuma yu mag a mag daat koy teg nag si yenn si ay yu nekk fële sa conseil constitutionnel di xam ne daal ñoom dañ leen a ger moo tax daal ñu atte budul yoon ba daal di éliminer ki nga xam ne nag moo di seen candidat bi di Karim Wade tax nag moom du mën a bokk si l'élection leneen li nga xam ne am na tamit mu nekk wàllum tàggat yaram kii di Pape Gueye moom nag ñu war a jouer Côte d'Ivoire tey jii nag équipe nationale bu Sénégal moom nag ñu ngi njortu que ne nag mën naa am du bokk si jongante bi li ko waral nag nekkul lenn nag lu dul ab gaañu boo xam ne amal na ko moo tax nag ñu daal di jàpp ne moom mi Pape Gueye nekk nag jour bi nga xam ne mën nañ ne moo gën a dox si CAN bi surtout nag si équipe nationale bu Sénégal seen milieu de terrain bi ndax kat moom mi match yu baax a baax lay def depuis mu génn si blessure bi nga xam ne nag amoon na ko moom Pape Gueye doon jouer fële sa équipe bu Marseille championnat France ba mu ñëwee équipe nationale bu Sénégal ba léegi match yu nganda lay def ba Sénégalais yëpp nag daal koy simil sàppo moom mi di Pape Gueye nag njortu nañ bile match mu bañ see bokk loolu nag daal dinay nekk nouvelle boo xam ne du neex dara Sénégalais yi ndax Pape Gueye mi bëggoon nañ koo gis daal si match si tey bii nii incha allah mu daal di bokk si milieu terrain bi gën a neexal ñu daal di gagné équipe Côte d'Ivoire bi nga xam ne moo organisé CAN bi dañu jàpp ne daal ñoom comme ñooy sunuy bête noire rek fu ñu fekk dañoo war a gagné di wax bonne chance équipe nationale bu Sénégal di leen ñaanal ndam lu rëy si kaw éléphant